bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax. secret bi nga xam ne tey moom lañ fas yéene ànd ak yéen mooy raddu sihri ala saaxir sawaa'un urifa am laa. delloo ab liggéey delloo njabar jëf ju ñaaw ca ka nga xam ne moo la ko defoon moo xam nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. képp koo xam ne yaa ngi sentir ci sa yaram mbir yoo xamante ne nii njortu nga ne lii kat def la njabar la def doomu aadama la, incha allahu taala boo defee secret bii nga xam ne moom lañ leen fas yéene jox bu doon nit ku bon moo la ko def day denc ci yow définitivement delluwaat ca moom. kon bu ko defee dañoo toll ci jamono joo xam ne boo bëriwul sax ñu bëri daanu sa kaw. nit day góorgóorlu nekk ca la mu war a nekk suñ borom tabaaraka wa taala di ko suturaal di ko defal ay xiwal. ay nit toll fële gis ko di ko ñaanee te xamuñu ne allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha walaw basata allahu risqa li ibadihi la baxaw fil ard walakin yunazzilu bi qadri ma yasha. wërsëg suñ borom tabaaraka wa taala moo koy jox ku ko soob. su ko defee kon da ngay bind lii ñuy bëgg a wax insha allahu taala suuratu abasa ngay bind lu toll ci 41 fois. soo demee ba nga xamante ne nii yaa ngi nelaw insha allahu taala nga def ko saafara naan ko ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. maanaam nag boo demee ba nga xam ne yaa ngi dem nga bay tëdd ba nelaw képp des yi nga koy def. su fekkee mënoo koo bind itam nga jàng ko boo ko mënee jàng itam baax na loolu moo gën sax nga jàng ko lu toll ci 41 fois daal di tëdd noonu nelaw. bu jinne nekkoon ci yow dana deñ, bu seytaane nekkoon ci yow dana deñ, bu njabar nekkoon ci yow dana deñ. lépp loo xamante ne nii lu mën a gàllankoor doomu aadama la boo ko defee incha allahu taala yàlla defal la ci tawfiq. kon ñu ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi partagé ko ngir yeneen i mbokk mën ciy jëriñu. waaye tamit bu fekkee dangaa soxla jaar yi ñuy joxe te mu aju ci wàllu wërsëg bayre ak protection wala nga soxla garabu kattan bi ñuy joxe te muy faj définitivement livraison bi gratuite la incha allahu taala dañ leen di bàyyi ak dëjë bub su mu gën leen koo leeral. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.